ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir xalif général des Mourides kilifteefu sëriñ Moustapha Mbàkke xalif sëriñ Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor sëriñ Mamballa Mbàkke Gelongal xalif sëriñ Omar Mbàkke Gelongal sëriñ Amdi Moustapha Mbàkke xalif sëriñ Mudu Mbàkke Gelongal sëriñ Abo Mbàkke xalif sëriñ Abdou Karim Mbàkke soxna Mariama Mbàkke moom soxna Ami Seex sëriñ Fallu Mbàkke xalifa sëriñ Seex Penda Buyo jabootug sëriñ Seex Penda Buyo Ba ñi sëtoo ci soxna Penda Buyo Ba góor ak jigéen ñi sëtoo ci soxna Faati Mbàkke moom soxna Penda Buyo Ba góor ak jigéen mag ak ndaw di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen sëriñ seen soppe seen wayjur soxna Faati Mbàkke moom soxna Penda Buyo Ba bintu Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul te ñu fas yéene fàttaliku waale ca mbooleem njabootam ga sëriñ Muudu Mbàkke Gelongal sëriñ Abdou Karim Mbàkke ak soxna Ami Seex Mbàkke ak mbooleem jullit yi jàpp nañu ko alxames juróomi fan ci weeru janvier 2023 ma ngay amee Touba Daaru Minam kër sëriñ Muudu Mbàkke Gelongal bis ba nag ren ñu ngi ko tudde soxna Fatja Mbàkke bintu Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul te ca sàkku teewaayu askanu Mbàkke ak Mbusoobe te rawatina képp ku ñu bokkal ma Mahram Mbàkke seexi yoon wi di ca beral ab woote ñi satoo ci sëriñ Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor rawati waa kër sëriñ Omar Mbàkke Gelongal ñi askanoo Wura Mahdiyu ngir bis bi ñoo ko moom di bisub màggal cant ak ñaan soxna Faati Mbàkke moom soxna Penda Buyo Mbàkke moom Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul ñu jàpp ko alxames juróomi fan ci weeru janvier 2023 ca Touba Daaru Minam kër sëriñ Mudu Mbàkke Gelongal danañu xëy jàng alxuraanul karim xasida istixfaar ak salaatu ala nabi 14h daañu julli bernde 17h la ñuy def waxtaan wa bu ñu noppee sëriñ bi sant mbooloo mi soññi leen ñaanal leen yëwi leen ñu ngi ciy sàkku teewaayu mbooleem jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am ji jàmm yi xam ngeen ne doomi sëriñ Touba ju ne ami cër ku cay jigéen ak ku cay góor géeju xam la du fer Maam Faati Penda bu yëm Seex Bamba mii nu defar moo tax nu sant di màggal ak a ñaan dafa war te doomi Seex Bamba ak Seex Bamba loo ko defal am ngërëm ak barke am xéewal yu ànd di wal Maam Faati Penda bu yoon na yàlla ful ngërëmam te dolli leeram ko dem am texe fekk fa nu jëm Maam Faati Penda ña koy màggal di ñaan nañu raw seen mas ga wér gudd fan am cër yu ñëpp di naw Ahmadou Jongu tëggub Seex Bamba bii ko defal marsiya bii am pajuk aajo te duñ nu mbugal la qualité fait la différence